waouh, disponible avec vous. Disponible na pour rien. Ni mon quoi, vous encore. Ah, quand ma jox le lapin yaangi ni ay papillon 2101 angora plan de lapin yaangi dal. Les deux petits lapins. Bon, yaay dina do nampal motax dafa mo ben commentaire quoi ci nga ko ni sen papa mo nek non sax ñaar kessé da ñor bra yu rafet lañ tabit ay 7 jours 8 jours yo dañ ñi do am lapin noir bra bang ni ko beug acca ñi ne